Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médine TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise. yéen a nuy seetaan fépp ci àdduna bi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara di wax ne nag macha allah ñi ngi fii nga xam ne moom moo di ci Daarul Moxti ci kër Serigne Gana Messere Maxtaar moom Seexul Xaddim moom Serigne Modou Maxtaar Mbacké ci bis bu am solo bi nga xam ne nag mi ngi koy amal tey jii ngir waajalee ko màggaluk Daarul Moxti waaye di ci sant Serigne Touba Seexul Xaddim di ci delloo njukkal maam Thierno waaye di ci fàttaliku jàmbaar ja Serigne Modou Maxtaar Mbacké bis boobu nag xam ngeen ne programme bi door na gis ngeen jataay bu am solo boobu nga xam ne Serigne Moussa mi ngi ko doon amal sànq ak kilifa yi fi nekkoon ak itam waa Croix-Rouge ak waa hôpital Matlaboul Fawzeyni ci consultation gratuite bi nga xam ne ñu ngi koy amaloon nañ ko daaw amalaat nañu ko ren ci njiital Maxtaar Lo mi nga xam ne mooy directeur hôpital bi. bis bi nag macha allah programme bi jàng alxuraan jàng xasida istighfar salaatu ala nabi waaye amal bernde ca kanam nag cérémonie bi incha allahu dana am gërëm kilifa yi nga xam ne yëpp macha allah ñi ngi taxaw ci bis bi ngir bis bi jag gërëm ñi nga xam ne it ñoom ñooy waa presse bi macha allah ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ñuy waxee ak yéen ay sites yu takk ñu ngi koy def en direct Rafah TV Sénévision Académie Minane ak itam Assalaamy FM moom tamit mi ngi koy def en direct 24 actu mi ngi koy def en direct yaakaar naa incha allah danañ ñëwaat ci kanam tuuti ci yeneen yi nga xam ne buñ ko recensé ñu xam ne ñi ngi koy def en direct jamono ji ñu waxee ak yéen gërëm sëñ Sadda Ñang mi nga xam ne moom it macha allah kenn la di géwalu jàngkat yi macha allah moom it am taxawaay bu rafet diggam ak Serigne Gana Messere Maxtaar moom it mi ngi nii toog fii ñuy waxee yéen nag ñi ngi toog ak jëwrin Serigne Ousmane Kama Serigne Ousmane Kama nag ku ko xam ko ci wetu Serigne Gana Messere Maxtaar mu jiite fédération bu am solo bi nga xam ne mooy fédération wu soppe Serigne Gana Messere Maxtaar fédération boobu nag taxawaayam incha allah moom la ñu bëgg a waxtaanee tey ci bis bu am solo bii kon duñu def lu dul rek ziyaara la Serigne bi di la ndokkeel di rafetlu liggéey bu am solo bi nga xam ne macha allah yaa ngi koy amal ñu bàyyi la rek nga nuyu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan jamono ji. auzu billahi min sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sëriñ Arouna jërëjëf ñoo ngi lay delloo ab nuyoo bu baax a baax te di la ziyaare bu baax di la ñaanal sun borom dolli laa yokk bu baax te kàttanal la di sant télé yu mag yi nga xam ne ñoom nga àndal ci liggéey bu am solo bi di ko teg seen loxo nga jàllale lu ko ci ñoom di sant bu baax sëñ Daam Safar kenn ko ne xam na ko sëñ Sadda gëwalu jàngkat yi ak sunu nijaay ju baax jële moom it ñu ngi koy ziar bu baax di nijaay Serigne Gana di jaajëfal ñëpp rek di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye di ñaanal xalifa borom daaru Cheikh di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko di sant yàlla bu baax di ñaanal sunu jàmbaar ji Serigne Gana moom mi nga xam ne moo woote fii tey ci Daarul Moxti muy woote bu am solo boo xam ne Serigne Touba rek moo ko waral waaye nekk taalibe borom daaru boo xam ne dafa def boppam ne ci soldaar yi borom daaru yi la bokk war a woote ci sant ak ñaanal ak li nga xam ne moo waral bis bi kon loolu ñu ngi ko ci ñaanal bu baax sun borom dëgëral ko te kattanal ko bu baax a baax sëñ Arouna. macha allah jërëjëf sëñ Ousmane Kama ci nuyoo bu am solo boobu macha allah kon laaj bi rek dañ koy door rek ba ñu doon ñëwal ci fédération soppe Serigne Gana Messere Maxtaar fédération bi kañ ngeen ko taxawal. jërëjëf sëriñ Arouna fédération bi mu ngi taxaw 2019 ne nu ñu koy waxee 19 safar ci la Serigne Gana woote woon këram wane ni kuréel yi ñu ngi bari te war nañ leen a nos mu woon ñu
woo kuréel yu baree bari yi wax ne liggéey bi kat dama bëgg ñu nos ko waxit ni mu ko bëggee ñu nit ñu dégg lim nu wax ndax nim ñu jiitalee ci liggéey bi ñu topp bi nag ay sas yu am solo yoo xam ne ci sëñ Tuubaa rek lay dellu loolu nag comprendre nañ sëñ Gana lim ñu digal mooy ci sëñ bi rek tàmbale ci sëñ bi yem ci sëñ bi di roote ci sëñ bi di sotti fi sëñ bi kuréel yooyu nag ñu taxawal ko 2019 mu toll ci ay kuréel yu bare ndax biir réew mi rek kuréel yi dafay bari bitim réew it kuréel yi dafa bari ndax fenn foo dem tey ci bitim réew am nañ fa jëwriñ joo xam ne moo fa nekk nga xam ne sëñ Arouna tey bu fa demoon buñ ko booleeg moom dana ko mën a toppatoo lijjanti ko ba sëñ Arouna moom du tumuranke te loolu nosu rek moo koy waral loolu nag moo waral kuréel bi di dox ba tey jii may wax ak yow dañoo fasantikoo lool te tege ci ak jub taalibe di liggéeyal sëñ Tuubaa te xam ne liggéeyal sëñ Tuubaa rek a fi nekk loolu daal sëñ Arouna ñu ngi ci bu baax di tobbi ay sas yu am solo nag ci biir yoo xam ne dañ ci xidma ndax sëñ Gana koo xam ne xidma rek lay def dafa social te it guddeem ak bëccëm yëpp du ci waroo ndax sëñ bi rek lay yëg ndax kon moo tax boo àndeek moom rek da nga ciy nekk. ndax mën nga ñu ñëwal tamit fédération bi nga xam ne moo lënkale kuréel yooyu nga xam ne moom mooy kuréelu soppe Serigne Gana Messere Makhtar soo ñu doon wax ñaata kuréel moo nekk ci biir fédération bi. waaw Serigne Arouna kuréel yooyu tolloon na ci fukki selliir ak juróom xam nga dañuy def groupe yu mag yi dañuy am ay selliir ay section nga xam ne comme lu mel ni Dakar day am boo demee Louga day am soo demee Mauritanie day am soo demee Côte d'Ivoire day am soo demee Gambie day am day génn waaw boo demee Mali day am bu dee yeneen réew yi lu mel ni Italie day am jëwriñ ju fa nekk nga xam ne sëñ Gana bu demoon Espagne tey am na jëwriñ ju koy gàttandu su demoon Côte d'Ivoire am na jëwriñ ju koy kon loolu lépp ci kuréel bi la bokk dem nañ ba am kuréel boo xam ne takk der lañ ñu toll ci 120 personnes ay takk der yow firnde jaa ngi ne am na ko ma woo léegi koo xam ne ci kilifa yi la bokk xam nga ñoom lépp seen lépp vie privée la moo tax du ñu mën a tudd ñenn ñi mais am na ci ñuy wax sëñ Moussa Cissé mooy seen jëwriñ ak sandarma borom Touba moo doon woote léegi mu nekk kilifa gu mag a mag xam nga loolu rek dafa rëy kon kuréel yooyu moo toll ci fukk ak juróom yenn yi groupe lañ yu mag yenn yi ay selliir yoo xam ne communication yi day gën a yomb tey boo doon communiquer da ngay boo soxlaa waa Dakar da ngay dem groupe bu Dakar informer leen wax leen liñ bëgg ñu taxawee comme sëñ Gana tey bu doon def carte générale nga xam ne waa ñi nga xam ne ñoo koy gàttandu ci plateau bi ñooñu da nga leen di informer wax leen ban heure la ñuy dem wax leen lañ sol wax na ban taxawaay la ñu war a am wax leen nu ñu war a doxee loolu nag ci information yooyu ci loolu rek nga mën a jaar kon sëñ Arouna daal liggéey bi liggéey bu am solo la bu am solo boo xam ne murit bu ne war ngaa jéem a xool ci doxin wi ci kuréel yi nga xam ne jàngkat yi ak waxtaankat yi ak waa Kër Sëñ Tuubaa ak borom jëwrin yi yëpp ñu ngi koy doxee ñu jéem a xool di liggéeyal Seexul Xadim ci kuréel bi ni ñuy doxee ndax kuréel bu am solo la. macha allah jërëjëf Serigne Ousmane Kama jëwrin ne jiite fédération wu soppe Serigne Gana Messere Makhtar gis nga ko fukki cellule ak juróom-benn fii ci biir réew mi ak bitim réew fépp soppe Serigne Gana Messere Makhtar ña nga fa tey nag loolu la ñuy waxtaanee bu ñu ñëwaatee ci dëgg-dëgg ana lan mooy taxawaayu kuréelu soppe Serigne Gana Messere Makhtar. waaw jërëjëf sëñ Arouna laaj bu am solo gi noonu nag. te neex ndax lépp lu am résultat rek waxtaane ko day neex kuréel bi li ci jiitu mooy saa boo xam ne nii sëñ Gana defoon na carte générale ba pare
bu ñëwee dañuy jàpp bis dem ziyaare ji Cheikh Mouhamadoul Mountakha yeesluwaat mu ñaanalaat ñu te xam nga yow quartier général ci réew mi ak bitim réew dañ koy xaar ci sëñ Gana muy waxtaane Cheikhul Khadim di nammaat murid yi di nammaat xol yi bu baax a baax bu defee nag ñu def kuréel comme noonu ma la ko waxee di informer mbooleem fu soppe nekk rek mën a ñëw ñu ànd siyaare ji Cheikh Mouhamadoul Mountakha beneen bi ci topp mooy liggéey bu mag bi nga xam ne mooy Touba ci kanam te Cheikh Mouhamadoul Mountakha wax ne kuréel yëpp am naa ci ñoom yaakaar waaye bii la ëpp yaakaar nga gis nga yow ni ñuy taxawee ci Touba ni ñuy taxawee mu yoonu murid ni ñuy taxawee lislaam ñu xam ne ki nu àndal lim ñu joxoñ mooy sëñ Touba rek ñuy def weer wu ne ñu dagg benn reçu boo xam ne 100 000 francs la muy ñaar fukki junni chaque weer nag le premier ba le 10 ñu dagg benn reçu boo xam ne 100 000 francs la def ko addi sëriñ Touba ci ndigal sëñ Gana kon loolu xam nga lu am solo la weer bu ñu xoolee at mi day nekk 1 million 200 loolu ci la ñuy dox te 2019 lañ ko tàmbali woon ndax ci la kuréel bi soso beneen bi ci des mooy wàllu parrainage yi Porokhane moom it wax ne bëgg nañu taxaw ci ndax sëriñ bi soññee na ko te comme moom soldaaru sëñ Touba la bëgg na kum àndal rek soññee la ci sëñ Touba ñu nit ñu soññee ci chaque année ñu def ay parrainage dem man maay jël addiye ji dem banque versé ko ci turu sëñ Gana muy parrainage yi kon loolu xam nga lu am solo la kon jàmbaar ji bu yaakaar naa bu ko nit ñi comprendre dëgg da nga xam ne jàmbaar la te ñi mu àndal day ci sëñ Touba rek la leen xertal ak yu bëree bëri sëñ bi mën naa jox lu bëri. waaw mën naa ci wax lu bëri. waaw beneen bi ci des mooy kuréel bi seen bopp bu ñu àndee faaw ay xew-xew duñ ci ñàkk ci wormaalante ci yëgante ñuy def képp koo xam ne saa borom dogal na nga am ci ku wàccub liggéey wala ku tawat man bu fekkee ne fu ma jege la damay dem man maay dem demal fa sëñ Gana teewal ko fa def fele ma fa war a def lépp bu fekkee ne fu xaw a sori la foo xam ne comme ni ma la ko waxee ndax organisation bi dafa tege te fenn fu ma mën a doon fu ay soppe nekk rek am nañ jëwriñ du fa nekk ma woo kooka wax ko dama war a def na ma war a def jox ko addiya bu demee ziareel kooka ci turu sëñ Gana te loolu organisé rek moo ko man organisé wu rek moo ko man waaw beneen bi ci des it képp koo xam ne da ngaa tawat ci biir te bokk ci daayira bi tey doxee ni sart daayira bi doxee su fekkee ne yàlla dafa dogal gàllankoor am daayira bi day taxaw. kon da ngeen def social. waaw day taxaw moom it def social ci yow taxawu la bu baax lu mu laaj nag ñu def ko bu dee hôpital bu dee ñaan bu dee lu mu mën a doon rek ñun dañ ciy taxaw ba yàlla dogal saafara ba ci képp koo xam ne ba ngaa bëgg a tukki sax wala dara man dama koy yëg dama ci taxaw sëñ Gana yi ci taxaw koo xam ne da nga am jafe-jafe àddina dañ ci taxaw loolu sëñ Arouna lu doy waar la kuréel bi sëñ bi tubaarkàlla. macha allah sëñ Ousmane Kama ci leeral yu am solo yooyu ci kuréelu fédération soppe Serigne Gana Messere Makhtar mais bu ñu doon ñëwal yaa ngi koy wax am nga xaalis boo xam ne di ngeen koy faral di dajale koppar yooyu tey ana yan liggéey ak yan taxawaay ngeen ciy amal. waaw koppar yooyu sëriñ Arouna mooy li ma la wax rek tàmbale ci sëñ bi yem ci sëñ bi di roote ci sëñ bi di sotti ñun liñ yor lépp ci sëñ Tuubaa lay dellu amul feneen fu ñu koy jëmale bañ na ko ba bis bi tey biñ ko waajee sëñ Gana dama wax ne bu ñu laaj addiyee di ko fi indi lépp luñ dajale nañ ko yót sëñ Tuubaa nañ ko def ci yoonu sëñ Tuubaa bi donte lii luñ ci def ci yoonu sëñ Tuubaa la waaye fi ne laajuñu sax indiwuñu fi sax addiyee yoo xam ne dañ ko jox sëñ Gana comme lu dangaa ñëw am loo bëgg a siyaare bëgg sa yokkute nga def ko ci biir pour loolu kenn laaju la ko du ma la ko laaj ci ngàndu la ko keneen du la ko laaj maanaam lu fi ñëw daal ci sëñ Tuubaa lay dellu lii ma la wax ci lay demaat ak complexe al Makhtar bee te li ci soppe yi def bëriwut waaw kon liggéey bi daal mooy tàmbale ci sëñ bi rek yem ci sëñ bi di rooti sëñ bi di sotti sëñ nos mbooloo mi ba pare it nit bu ne la sopp naa la yow lay bégee yow lay topp war nga fexe te dama bëgg di la topp war nga fexe nos ko
ba nga xam ne bu ci yàggee tuuti day jariñu waaye day xam boppam te Sëñ Gana ku ànd ak moom rek xam sa bopp waaw xam sa bopp loolu lu am solo la. comme ni ko yeneen kuréel yi defee di am ay bis yoo xam ne dañ koy amal muy lu mel ni màggal wala programme wala sant chaque année ngeen koy def nga xam ne ñi bokk ci kuréel gi ñëpp dañuy dajaloo xamante ci budul yeneen bis yi ngeen di dajee ndax loolu jot ngeen ko taxawal wala. waaw Sëñ Arouna loolu am na mooy li sosoon kuréel bi 2019 mooy 18 safar 19 safar lañ ko daan def mooy bu ñu màggalee ba ci suba sa léegi bis boobu nag lañ wéyal muy bisu soppe yi. bis boobu nag dañ koy def léegi màggal ba ci gannaaw suba sa ndax xat-xati màggal gi ak ñi xaw a amay gan ak yooyu kon am nañ seen bisu bopp bis boobu nag bu ñu ko ñëwee delloo njukkal lañ ko tuddee Serigne Gana delloo njukkal Serigne Gana waaw kon muy bis bu rëy bu am solo boo xam ne ku koy teewee rek xam nga ne bis bu am solo la su ko defee sopp yëpp képp ku yàlla dogal nga mën a ñëw ndax événement màggal day événement boo xam ne événement bu am doole la te ñu bari dañ ciy daje. ñooñu nag dañuy ñëw ñu xamante wutoon xamante ñi nga xam ne danañ ñëw xam naa leen Sëñ Gana xamul leen xamal leen ak Sëñ Gana présenté leen wax ko kii mooy diw fii la dëkk fii la nangam ndax kuréel bi li muy yaatu yaakaar naa ne lim ci xam bariwut waaw daanaka ñu ci ëpp man maa leen xam kon ñooñu taxawaay boobu it man la war. ci wàllu bennale googu ak nosug mbooloo mi yéen a ko wax nga xam ne loolu ngeen ci jublu ndax léeg-léeg nga gis kuréel yoo xam ne ay nit dem ci ba xamante sax ay sëy sosu ceeg ya ci aju ay connaissance yu bëri ñenn ñi dem ba nekk ci ay xarit ndax kuréel googu bennale googu yéen résultat ngeen ci jot a am na sëy yu ci sosu am na ñu ci dem ba nekk ay xarit di tuddante ay doom ak ya ci aju ndax am na ci jot na am ci kuréel. waaw jërëjëf Sëñ Arouna yow dafa mel ni xam naa ne suñ la sëñ kii doon wax sëñ Guèye am na nekk sa bopp bi nga bëri xam-xam man mii sama soxna ci laa ko am. waaw man mii jëwriñu kuréel bi waaw muy jàmbaar lool nekk intellectuel nekkoon université di jàng ba jeexal maanaam fi ne boo gisee ab murid saadix la daal boo ko doo xam ne kii jàng na te maanaam dafa craque la fi ne nii waaw kon te loolu Sëñ Tuubaa rek moo ko man damay wax ne defaru Sëñ Tuubaa doyoon na sëkk ci soxna si koo xam ni nasaraan nga woon tey dem ba nga xam ne yow liggéeyu kër gi mën nga ne lu ci bari danga yaa koy yor gan gu ñëw yàlla ñu booleeg yi moom nga yaa koy toppatoo nekk jàmbaar soxna soosu fii laa ko jële si daara ji ci lañ xamante Sëñ Gana mi moo ko dox moo ko ñaani woon waaw moom lañ ko bàyyalee ba tey waaw ñu maye ko ci bis bi mu ñëw ci bis bi loolu njàmbaarte ak pësteef rek moo koy waral Sëñ Daaru Jéey mii ci la am soxna soxnaam su mujj si Sëñ Daaru Jéey men kenn ko na xam na ko ci la am soxna am na ñoo xam ne nii tudd nañ ci moom mii am na ciy tournoi yu bari ku ñuy wax Samba Ndiaye soldat ku ñuy wax sëñ Maguette Seye ñooñu ñëpp ak ñu baree bari tudd nañ ko ay doom am na ñoo xam ne tuddante nañ ci ay doom maye nañ ci ay njëkkee am na koo xam ne yëkkati na doom may nit na ko ay yaxam laa laaj ci biir daara ji sëñ bi daara ji kuréel bi dafa rëy rëyaan boo xam ni te bari njariñ te it di roy sëñ bi di roy di dund am na ci ñoo xam ne nii ay mbàkke lañ fi ne ñoo jiite wàllu ñoo ko jiite maanaam wàllu alxuraan bi xam-xam bi ñoom ñoo ko jiite ndax lu sosu rek te xam-xam lalu ko loolu du dox waaw kon muy lu am solo Sëñ Arouna. ci seen ay initiative am na yoo xam ne jot ngeen ci nekk soo amoon ay promesse loo xam ne ay dige la ay naal yoo xam ne peut-être ci kanam la loo xam ne war nga ko mën a teg ci loxoob askan wi ñi lay déglu mu jëm ci mbirum kuréel gi muy ay projet yoo xam ne xaj na mëbët ngeen ko te accès gu leen ci lan la war a doon. waaw jërëjëf Sëñ Arouna projet yi mooy ni ma la ko waxoon rek ci sëñ bi rek waaye dafa am benn projet boo xam ne daf ñoo ñor. muy complexe Al Maxtaar muy daara ju mag joo xam ne daaray xam-xam la te loolu ñun dañ cee war a am taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo la kon loolu ci projet yi njëkk ci la bokk yoo xam ne war nañ ci taxaw am nañ ay yeneen projet yoo xam ne bëgg nañ ay télé bëgg nañ site internet bëgg nañ leneen daal yoo xam ne ay projet la yoo xam ne dañ ko teg waaye yooyu yëpp lu ci jot rek ñu ngi koy togg daal ndax ki ñu àndal dafa wax ne man lu muy dugg lu ne rek damay xool ba xam ne lii lu mën a nekk la buñ koy defit ñu ko def ku teg fu leer fu wér foo xam ne
day tege ci yoon waaw ak yeneen yoo xam ne bëggaguñ koo sax leeral léegi waaw waaye daal lii ma la wax nii mooy njëlbeen gi nga xam ne tànk bi ñu bëgg a teg mooy ci complexe bi boo xam ne bëgg nañ ndax liggéey bi it ñun ñi lañ ko dénk ñun ñoo ko yor ñun ñooy jëwriñ ji te bu noppee ñun ñoo koy saytu ndax loolu la borom wax kon loolu da leneen la loo xam liggéey la beneen boo xam ne bu jar a waajal la sëñ Arouna. xam naa balaa ñuy léegi tey ñu war a mën a jeexal waaye le temps que loolu rek du ñàkk balaa ñuy ñëw ci seere seen diggante ak Serigne Gana Messere Makhtar qualité critères yi ngeen gis ci moom taxawaay beegee ci aju mais balay boobu kuréel gi nga fàttali képp koo xam ne xaj na bëgg na ci adhéré wu bokk ndax am na ay charte ndax képp ku teg ay kuréel tamit war na am ay charte kuréel gi lan la ak koo xam ne tamit bëgg na cee bokk ci gën anam lay jaar ba mën a yegg si ci yéen. waaw jërëjëf sëñ Arouna kuréel bi sart yi mooy boo bëggee bokk danga may woo bu fekkee ne sama numéro jekku na la wala koo jekku ci biir rek koo xam moom koo ci jekk boo ko wooyee rek moom dana ma woo soo ma wooyee automatiquement am na koo xam ne mooy sama secrétaire général aussi moom laa dénk daara ju mag gi muy groupe bu mag bi nga xam ne moo gën a mag moom laa ko dénk mu yor ko kooku laay woo jox ko sa numéro ne la woo ko carte membre bi 2000 lañ ko daan def mais dama ne la wàññi leen ko ñu def ko 1000 francs nga jënd carte membre nga adhéré la bind sa tur fi nga dëkk ñi nga tudd ak fi nga dëkk sa adresse lépp daal bu ko defee defal la benn badge carte membre moom ngay am ñu tàbbale ci biir liggéey wax la nag sart yi ni muy doxee mooy tàmbale ci sëñ bi am ci sëñ bi di roote ci sëñ bi di sotti ci sëñ bi li ñuy laaj it ñu wax la sart yi soo ko mënee nga di ko def amutu sasit li ñuy laaj loo waay man rek da ngay def maanaam du ne la lii 1000 francs ngay joxe wala ñeenti téeméer ngay joxe wala junni ngay yow yaay xool fu sa doole toll ak la nga man ak na nga mën a doxee nga doxe ko kenn xeewul dara duñ xeeb duñ yéem daal jëf jël daal la. waaw sama numéro 77 556 70 72 77 556 70 72 ak secrétaire général 78 530 01 56 78 530 01 56 sëñ Modou Diankha kon loolu mooy li nga xam ne mooy ku bëgg a bokk ci kuréel bi daal métti wut liggéeyu sëñ Touba la sëñ Gana lañu àndal di liggéey sëñ Touba ni muy doxee rek moom Bamba rek Bamba képp ñun loolu rek waaw. macha allah jërëjëf Serigne Ousmane Kama di jëwriñu fédération wu soppe Serigne Gana Messere Makhtar ci leeral yu am solo yooyu xam naa kon fi ñuy jeexalee rek dañuy ñëw ci maanaam yan seere nga war a mën a andi ci taxawaayu jàmbaar ji nga xam ne moo waral nag tey ñu dajee fii muy Serigne Gana Messere Makhtar moo waral tamit seenu sopp ko bëgg ko ak gis taxawaayam bu rafet moo waral ngeen taxawal kuréel googu nekk ci wetam ànd ak moom ci liggéeyal bi muy liggéeyal Serigne Touba soo ñu doon wax kan mooy Serigne Gana Messere Makhtar lan nga nu mën a dénk ci moom. waaw jërëjëf sëñ Arouna loolu moom dinañ ci sawar te lépp luñ ci wax rek dëgg la ndax luñ dund ak moom la luñ xam ci moom la sëñ Gana nit la koo xam ne ku baax la waaw ku xol bu rafet la am koo xam ne ku bëgg nit la. koo xam ne bëggul kenn lu naqari nit la koo xam ne bi ñuy xamante yaakaar naa ëpp leen ëpp ñaar fukki at jege na ko ñu nekkoon ab soppeem parce que li ñu boole mooy ñun soppeem Sëñ Saam lañ mbay nekkoon yoroon benn daayiraam boo xam ne dañ daan woote waxtaankat yàlla dogal 2003 ma dox ba for ay waxtaanam mu dugguma lool. ma ne leen kii de ku gëm sëñ Touba ngi te mën koo waxtaanee booba yàgg na bu ñu fekkoon ba indi ko fi de luñ bëgg a dégg sëñ Touba dañ ko dégg loolu moo waral sama kóllëre ak moom waaw loolu moo waral sama kóllëre ak moom ba tax na bi ñu xamante mu ne man kat ki ma njëkk a xam andi ma fii kooku kat damay wëlërante ak moom ndax ku masaan a ñëw foofoot man maa lay dalal ndax maa nekkoon président organisation bi. moom ba si sëñ Saliou Sow ñoom ñëpp dañ daan ñëw maa leen daan dalal képp ku fay kilifa rek tey waxtaan man maa lay dalal moom nag yàlla dogal ñu ma dalal ko ñu xamante ci sama benn kër nijaay laa ko dalaloon
loolu nag mu nekk ko gore ku baax koo xam ne du fàtte démb loolu bi ñu demee ba jamono soppiku nii it mu ne ma yaay sama jëmm ci mbooloo mi ma nekk jëmmam ci mbooloo mi di doxal lii daal sëñ Arouna bokk na ci li nga xam ne moo nu boole. li ci des mooy sëñ Gana dafa nekk jëmm joo xam ne boo ko dee fréquenté da ngay gën a yëg sëñ Tuuba da nga koy gën a bëgg ndax moom bëggul dara xool dara gis nga alal ji ñuy wax maanaam tegu ko fenn te bi nga xam ne yàlla dogal na mu am dëkkukaay ci Tuuba am dëkkukaay fii ndax ma ne sëñ Ousmane dama ne sëñ Tuuba desilu ma dara man maa koy ameel waaye li ma bëgg day mooy tabaxal ko daara ju mag complexe Al Maxtaar def ko addi sëñ Tuuba defal ko sëñ Tuuba mooy ca Tuuba yaakaar naa fi ne teg nañ première bi ba léegi ñu kuule ko te yaakaar naa bi ñu ko tegee yàggut bi ñu tegee xeer yàggut liggéey boobu nag li muy rëy man waaw li muy rëy man mii man maay jëwriñ ji xaalis bi ñu ciy financé bi ñuy nga xam ne moom la ñuy fay travaux yi man maa ko yor man maa koy fay nga xam ne bi may dem keroog saako xaalis la ma jox ma yóbbaale ko dama bëgg ñu jaay karma nag waaye xaalis bi jeex na joxe naa ko ba mu jeex ñaaru na yoratuma ko waaw kalaasu Assane Mera yi mën naa am ñu di ma kii parce que moom dama koy topp moom mook saa njóog ñoom rek lay seetaan yàlla xam na ko waaw ñoom rek lay seetaan waaye jërëjëfati tubaarkàlla bëgg nañ lool waaw di sant yàlla bu baax di sant Serigne Touba mu ñu boole ci liggéeyu Serigne Touba bii waaw ndax man fa ma dëkk sori na Mbar laa dëkk nekk fii jëwriñ nekk feneen jëwriñ kon sëñ Arouna maa ngi lay sant yow dama lay kii bu baax a baax waaw di sant ñëpp jërëjëf. macha allah jërëjëf Serigne Ousmane Kama ci leeral yu am solo yi nga xam ne andi nga ko muy lu am solo ci fédération beeg doxin weeg ya ci aju waaye fi nga mujjee muy seere ci Serigne Gana Messere Maxtaar ci qualité critères yi nga xam ne gis ngeen ko ci moom ak taxawaay bi muy taxaw ci wetu liggéeyal ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim muy lu am solo ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di sant ñi nga àndal ci liggéey bi ñëpp. kon yaakaar naa leeral yi am na solo du ñàkk danañ àndaat ak yéen ci incha allahu ci yeneen jëmmi jamono ngir gën a yaatal liggéey bi suñu wetu càmmoñ xam naa sama réalisateur sama ko mënee wan sëñ Assane Messere mi moom di kenn koo xam ne moom it ci milieu média bi la nekk ci solution TV di ànd ak son bu sunu xarit ak saa njoogu moom it yaakaar naa tey mu ñëw teew si fii ànd ak ñun liggéey bi du ñàkk daañ ko jox kàddu waaye balay boobu rek ñaari minute ma jox sëñ Sadda li nga fi jot a dégg boobu ba léegi yaa ngi teewlu waxtaan wi sëñ Ousmane Kama fédération bi taxawaay biñ amal ci wetu sëñ Gana liggéeyal gi ñuy liggéeyal Serigne Touba di ko jàppale sëñ Gana ci liggéey bi mu liggéeyal sëñ Touba bi mu yore muy lu am solo sëñ Sadda yan kàddu nga ciy dolli rek le temps que ñuy jox sëñ Assane Messere. Asbillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba jërëjëf sëñ Arouna kaddu yi nga xam ne ni dégg nañ ko ci sëñ Ousmane Kama wax dëgg yàlla suñu xol da cee sedd lool mu doon kaddu yoo xamante si ni li ma ci gën a neex mooy loo fekke ca maîtriser ko sëñ Arouna jëmm jii di sëñ Ousmane liggéey bi nga xam ne si ni Cheikh Gana Messere Maxtaar da koo dénk mu def ko muy liggéey mu def ko muy tool gopp bu muy bayee ci toolub Serigne Touba bii sëñ Ousmane dañ ko ñaanal rek yàlla defal ko jàmm mbooloo mii mu jiite it dañ koo gëm ca déggal ko ci nu mën a taxawoo sëñ Ousmane mën naa jiite ndaw mën naa jiite xale mën naa jiite jigéen mën naa jiite góor sëñ Ousmane jëmm la joo xam ne si ni kuréel bii dañ ko ñaanal rek fa mu bëgg a egg yàlla na ko fa egg waaye sërëf fat ñu ngi ci ginnaawam daal kontaan nañ bu baax. xam naa sëñ Assane ñu bàyyi la nga nuyoo liggéey bi nan nga ko fas yéenee doxalee tey ñu lay ziare bu baax. waaw kay jërëjëf sëñ Arouna ñu ngi lay siyaare bu baax di la sant te di la gërëm te di la ñaanal bu baax a baax di kontaan lool sëriñ Ousmane Kama moom it ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di siyaare sëriñ Sadda di kontaan lool si ñëw fekk la fi nga dalal ñu wax dëgg yàlla ñu ngi si sa ginnaaw daal nu mu baaxee rek waxee ñu ko noona ñu defee ko noona soxna bu sa xarit nag naroon naa ñëw waaye tey ji la sëriñam dañ koy ñaanal moo wàcc moo tax mënut a mujjut ñëw saa njóogoon mi ngi leen di nuyu xam naa incha allah rabbi daal si kanam tuuti daal noo ko bëgg rek incha allah ñu ngi sa ginnaaw jërëjëf. kon mi ngoog yaakaar naa kon sëñ Ousmane ñu ngi leen di sant sëñ Sadda sëñ Assane Messere ñu ngi leen di sant Moussa Diop ci wàllum réalisation bi sama technicien yi ma àndaloon kon ci kanam yeneen kilifa ñi ngi ñëw daañu ànd ak yéen en direct fii ci kër Serigne Gana Messere Maxtaar ci bis bi kon ba ci kanam incha allah.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médine TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.